alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. mbokk yi ñaan bu am solo la. ñëpp a ko aajowoo en général, mais plus particulièrement ñi nga xamante ni ñoom ñooy commerçant yi wala ñi nga xamante ni ñoom dañuy dem ci marché yi wala ci supermarché yu mel noonu. incha allah ñaan bi ku ko ñaan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yàlla dina la bindal lu toll ci ay tiyaaba 1 million ci ay tiyaaba, effacer la lu toll ci bàkkaar 1 million bàkkaar, yëkkatil la lu toll ci daraja 1 million daraja. subhanallah, 1 million tiyaaba, effacer la 1 million bàkkaar, yëkkatil la 1 million daraja. allahu akbar. waa ñaan bi ku nekk war na ko mokkal, rawatina nag ma ne ñii di dem marché, muy góor ñeeg jigéen ñi, ñii di nduggi, ñii di dugg ci supermarché yi. donc tey ñu bari malheureusement dañ ko sàggane. te xam ngeen marché dugg fa génnee fa ay yóbbaale, génnee fa àndaale ay bàkkaar yu bari dafa bari lool, ndax wax ji bari na fa, des fois jëw yeeg, des fois mu nga xool lu xaraam. donc fexeel nga góorgóorlu incha allah taala sori yu araam yi, waaye góorgóorlu ci ñaan bi. ñaan bi mooy laa ilaha illa allahu wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa hayyun la yamuutu bi yadihi alxayr wa huwa ala kulli shay'in qadir. ñaan bi boo ko ñaanee dugg ci marché, yàlla dina la may, dina la bindal 1 million tiyaaba, effacer la 1 million bàkkaar, daal la yëkkatil 1 million daraja. waa kon nañ ko jàng mokkal ko incha allahu taala. ndax lan mooy que ni tey jëf fii la, waaye yowmal qiyaama moom jëf jeex na fa, foofu moom dañuy fay kese. te nag yowmal qiyaama nit ki bu tollee ci sakaraat di waaja dee danaan yàlla may ma delluwaat ndax mën a jëfe benn jëf ju baax rek. yàlla ne joxoon naa la occasion yu bari, waaye malheureusement exploité woo ko. donc mbokk yi ñaan baangoog, yéen ñii di dem marché, yéen ñii di macha allah di nduggi, muy jigéen ñeeg góor ñeeg ñëpp daal. donc ñaan baangoog laa ilaha illa allahu wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa hayyun la yamuut bi yadihi alxayr wa huwa ala kulli shay'in qadir. nañ ko ñaan incha allah taala, jàngal ko suñuy mbokk. yàlla na yàlla sàmm jullit ñëpp. ku ci am problème yàlla na yàlla taxaw la, ñi ci feebar yàlla na yàlla may leen wér-gu-yaram, ñi gaañu yàlla na yàlla yërëm leen, yërëm ñun ñëpp bool ñu ci waa aljanna. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.